bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain bokk yu baax yi bokk yu tedd yi ñu bokkal daara ji di muy Nourou Darayni noo ngi ziyaare ñëpp tey baalu àq ñëpp di baal xaq ñëpp di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal te yërëmul ñu boppam àdduna ak alaxira suturaal ñu àdduna ak alaxira di ñaan yàlla mi amee dimbalit mu boole ñu dimbale te dimbale mboolem jaam ñi rawatina jullit ñi bokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp nag ñu nekk ci daara ji te di jaarale nuyoo bi ci sunu xarit sunu kilifa Serigne Mamor Dieng di sunu buntu ci daara ji di ko nuyu ak mboolem bokk yu baax yi nga ko bokkal ñu borom xam-xam yi fi nekk te doon ñu jàmbaare di taxawu diine ji di ci jiital Serigne Cheikh bu Thiam di ko nuyu mu yóbbaale mbooloom yëpp ñoo ngi nuyu it Serigne Aline Akassa Serigne Alhaji Nuhin Mar Serigne Alhaji Takko ak mbooloom yëpp ñi fi ne bàyyiwunu kenn. nu dellu si ci darsu tey bi gannaaw boo xam ne ubbi woon nañ benn buntu ci waxtaane jikko tey ñu jële tomb bi jëme ko ci wàll ak bokkoo ci diine muy sàmm gi nga xam ne suñu borom dafa bëgg ay bokk ñuy sàmm liñ bokk te mooy mbokk pas-pas geeg askan weeg lépp bokk jullit yi kon ñu xam ne jullit sàmm ak bokk ak di ko rafetal ak di ko dund loola suñ borom moo ko digal warteef la ci moom mbokk yi yàlla bi mu nu bindee daf noo wóotale ñii mu def leen malayka ñii mu def leen jinne ñii mu def leen ay nit ñii mu def leen ay ayawaan ñii mu def leen ay jamaadaat ak kenn ku nekk nag suñ borom bindee ci ay bindeefam waaye ànd ak loolu yëpp nag yàlla suñ borom doomu aadama la ca seppi sant ko muy jokk ak bokk ak di ko dundal ak di ko yiwénal kon da ngay gis ne loolu lu foor la lu nit ki war a bàyyi xel la doomu aadama it war a bàyyi xel ne ñun ñëpp sunu cosaan benn rek la noo bokk fu ñu bàyyeekoo moo xam ko weex ki wala ko ñuul ki te mooy kan sunu cosaan mooy aadama alayhi salaatu wasalaam suñ borom moom moo ñu wan ne moo bind benn bakkan sàkk ca beneen bakkan waaye sàkk nag ci diggante ñaari bakkan yooyu ay góor yu bari ak i jigéen mooy li muy wax ne yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allati xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa badda minhuma rijalan kasiran wa nishaan gannaaw bu mu wooyee nit ñëpp ci ñu ragal ko ak bàyyi ko xel mi ngi ñuy xamal ne moom moo bind benn bakkan min nafsin waxida muy bakkanu aadama boobu génn ca xawa waaye sàkk ci diggante ñaari bakkan yooyu bakkan yu góor yu bari ak yu jigéen kon boo seetloo bakkan yëpp rek ci aadama alayhi salaatu wasalaam la jóge kon nit ñi ñun ñëpp benn la loolu ñu benn la nag dañ ko war a dundal muy mbokk gi kon mbokk yi ñu xam ne doomu aadama ku mu ci ñun rek sunu cosaan lenn la kon bu boobaa lii sunu wareef mooy cosaan loolu ñu boole te moo di bokk ñu sàmm ko bokk yi xam ngeen ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala bëgg na lool ab jullit saa su nekk muy dundal ak bokk di ko yiwénal su fekkee ne ku ragal borom subhanahu wa taala la yàlla mi ngi ñuy xamal ne yéen ñi gëm ngeen xam ne seen pas-pas benn la yéenay di bokk kon li ngeen bokk na ngeen ko rafetal na ngeen ko yiwénal na ngeen ragal yàlla ndax ngeen mën a am yërmande suñu borom subhanahu wa taala mooy li wax ne innamal muminuuna iqwatun yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yéen ñi gëm ñëpp ay bokk ngeen waaye nag fa aslihu bayna aqwaykum na ngeen yiwénal na ngeen di yiwénal bokk gi dox ci seen diggante kon ab jullit mboolem ko mbokkal diine kooka mbokkam la mooy mbokk gi gën a dëgër ak bokk nag ëpp na loolu waaye bokk gi gën a dëgër mooy bokk pas-pas mu jaadu nag ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ko siq mbokk googu ñu yiwénal ko ci wax ak jëf ak yéene ju rafet su fekkee nag jullit bi ko ragal yàlla dëgg la faaw dana dund ak bokk te dana ko yiwénal wa taqullaha laallakum turhamuuna na ngeen ragal borom subhanahu wa taala ndax ngeen mën a am yërmande yàlla kon mu mel ni bokk yi képp koo xam ne ab jullit nga
war ngaa bàyyi xel ne yàlla ak yonentam day sallallahu alayhi wa sallam dund ak bokk ak yéwénal ak bokk ak di ko suuxat lu ñor yàlla la subhanahu wa taala, lu ñor yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. buñ delloo ci alquran suñ borom danay tudd ay ayaat yu bari di wax ci ni ab jullit war a bàyyee xel ak bokk ak di ko dundal. yii mu di ci bégal képp koy suuxat ak bokk ak di ko dundal, yii mu di ci xupp ak a tëkk képp koo xam ne da ngay dog ak bokk. buñ delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it noonu. bokk yi, yàlla mi ngi woo jullit ñëpp ñu maase jafandu ci buumam gi benn la seen bopp te bañ a tàqalikoo. lan mooy buum gi? mooy jafandu ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. képp ku dib jullit bu delloo ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli xaal dana bëgg ay bokki jullitam, waaye dana sàmm la ko booleeg ñoom. moo tax suñu borom ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. kon képp ko dund alquran dund sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faaw jafandu googu suñ borom wax ne ñëpp maase def ko ci buumam gi te bañ a tàqalikoo, loola da nga ca tabbi. moo tax képp kuy dog ak bokk ak di ko ñaawal, boo ko toppee ku réeree diineem la, wala bu fekkente ne ndiru ne ku xam diine yit ko topp bakkanam la. kon mbokk yi ñu xam ne ñun jullit ñi suñu borom subhanahu wa taala mi ngi nuy delloo ci alquran dinu fàttali ak dinu ñaax ngir nu gën a bennale suñu bopp. ngir loolu am nag mi ngi nuy fàttali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee ak ay sahabaam ci bennale seeni jëmm ak seeni yéene ak seeni jubluwaay. te mu mel ne képp koo xam ne nekk nga ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa royukaay. mu wane ne yonent bi day moom ku àndoon ak sahaba yi lañ ñu doon benn dànk, mooy benn bolok, taroon lool jëm ci ñi nga xam ne seen yitte mooy fay lislaam, mooy ñi weddi woon diine ak taxaw temm ci gàllankoor diine. waaye nag noonu ñu tare woon ci noon yi, noonu lañ bëggante woon ñoom ci seen biir, yërëmante ko ci seen biir, jàppante ko ci seen biir. mooy li wax ne muhammadun rasulullahi walladina maahu asiddaau ala alkuffari rahamaau baynahum. kon noonu saxaaba yi meloon ci bëggante tar ci képp koo xam ne yitteem mooy weddi lislaam ak bëgg ko fay, noonu la ñu yërëmante woon nag ci seen biir ak bëggante ci seen biir te daa ko dund. fu kenn ci ñoom masa gisee njariñ, yitteem mooy balaa am jàmm day woo mbokkum saxaabaam mu jariñoo njariñ loole. ñun nag tey contraire ba la ñuy def. bu njariñ teewee da nga naan sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, te loolu du diine, du njàngale bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon mbokk yi, ay jullit dañoo war a benn la seen bopp ci yéene, benn la seen bopp it ci bàyyi xel ne jullit mënta am lu gën a kawe mbokkum jullitam. mbokk yi, bu ñu delloo ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim, eggoon nañ ci bëggante gu tar goo xam ne fu njariñ teewee kenn du ko nangoo jël bàyyi moroomam. dinaa jël misaal mu gàtt. xam ngeen ne bi nga xamee ne muhaajiroon yi génnee nañ Makka dem Madina fekk fa ansaar yi, eggoon nañ ci bëggante lenn ci ñenn saxaaba yi ñu fekk ansaar ci Madina. am na ci ñooñ bu ñu yoree ñaari soxna dañuy def pexe ngir yeewi kenn ki, ngir bëgg bu iddaam jeexee ka iddaam jeex kenn ci saxaaba yi ko amul soxna denc ko. xoolal bokk googu, cofeel googu ak bëggante googu. wuute gone tey yii xew ñi mel ni man nga xam ne ku ci doon ngoro nit dong ngoro ga cóol, benn nga dem nobeesu la, wala kala bëgg ay bokkam nobeesu la. bu ngoro ga yàqoo dong ku la xam dong bu ko takkee nga def comme noonu. léeg-léegi nit yeewi soxnaam iddaam jeex mu dagan moroomam, waaye bu yégee ne kii ko fasaat dong gannaaw ba mu ko fasee moom xam na ko rek ak xamee dox na ci seen diggante, mu daal di koy jàppee am noonu. te ñu wax ne ñun jullit ñi bennoo nañ, loolu du ak bennoo. nu bëgg lool mbirum noonoo, bal sax nit day sañse ba noppi, boo ko waxee sa sañse rafet na lu mu ciy teg bëgg samay noon mer rek, wala ay mots yu nekk la ñuy utiliser, ay toroxal samay noon. ba ci waruwaay yi ñuy dawal sax ci sunu réew am na ci daamar goo xam ne luñ koy tuddee tiim say noon. léeg nga dégg ku koy woowee oto yi ñuy woowee 4x4, am na ci ñoo xam ne mots yooyu la ñuy utiliser, tiim say noon. nga xam ne ñun suñ lépp dañoo jël noon rek ne duñ ko ba. kon mbokk yi, ab julit na xam ne ab noonam mooy ki ko suñ borom wax ne ko mooy sam noon te mooy saytaane. léegi da ngay gis ñaar ñu bokk wërsëg, mooy bokk borom kër di ay wujju noonoo
seenu noonu àgg na ci di liggéeyante dem ci ay njabarkat ku ne di njabar moroomam wala sax ñoom ñaar ñëpp ku ne di njabar jëkkëram ndax bëgg mu gën a xejj ci borom këram moo tax góor gu ci amul jumtukaay ay ñaan boo tuut doo ko nettali noonu la amee ñaar ñu noonoo te ñoo bokk genn gaño deret muy waajur wu góor wi leen jur muy bokk gu kawe ay doom baay noonu la amee ñu noonoo te ñoo bokk wenn ween wu ñu nàmp muy waajuru jigéen noonu la amee ñu noonoo te ñoo bokk genn kër di ay dëkkandoo noonu la amee ñu noonoo te ñoo bokk mennum réew ñuy noonoo te ñoo bokk benn liggéeyukaay mu mel ne daal féewaloo ak noonoo dañ ko bëgg ci sunu biir te moo ne ab jullit yàlla saytaane rek la ko wax ne ko mooy sam noon waaye jullit du noonoo mbokkum jullitam mbokk yi yàlla suñu borom mi ngi nuy woo ci ragal ko ak rafetal ak yiwénal suñuy diggante loolu lay wax ne fattaqullaha na ngeen ragal borom bi subhanahu wa taala wa aslihu saata baynikum wa atihu llaha wa rasuluhu in kuntum muminin ragal leen yàlla te yiwénale seeni diggante bokk gi dox seen diggante ngeen ko yiwénal na ngeen topp yàlla ko yonentam ndem nekk ngeen di ko gëm bokk yi kon ab jullit du noonoo mbokkum jullitam nan xam ne ñun jullit ñi ñëpp li nu war ci suñuy diggante mooy def lu rafet ak wax ko jëme ko ci sa mbokkum jullit bal sax bu fekkee jullit boobu ñaawteef lay def jëm ci yow sañoo koo delloo ñaawteef lu rafet rek nga ko war a delloo mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nuy xamal ci ak bokkoo solo si ci nekk nee na suñ borom altine june ak alxames june dina ubbi bunti aljanaam yi malaykaam yi di sàkkul jaamam ñu njéggal ak yërmandem nee na yàlla suñ borom dina leen jéggal ba mu des ñaar kuy bokkaale yàlla ak dara ak ñaari bokk yu tongoo te duñu tuddante duñu laale su boobaa ñaar ñi meroo suñ borom di wax ne nañ leen seetaan noonu bàyyi leen ba keroog muy juboo li fi ak jubóowuñ yàlla suñ borom du leen dugal ci njéggalam loolu bu bàyyit ki bokkaale li fi ak tuubut bokkaaleem yàlla suñ borom du ko gestu du ko jéggal loolu lay wax ne tuftau abwaabul jannati yawmal isnayni wa yawmal xamis fa yuxfaru li kulli abdin laa yusriku billahi shay'an ila rajulan kaanat baynahu wa bayna axi saxnaa'u fa yuqaalu anzuru haadayni xatta yastali'a su ko defee suñ borom day wax ne ñii nag nañ leen seetaan ba keroog nuy juboo kon mbokk yi jullit day juboo ak mbokkum jullitam kon su ko defee rek ñu xam ne jullit du noonoo mbokkum jullitam na yéene aw yiw jëme ko ci ay bokkam diina ji yëpp na jëf aw yiw jëm ci ñoom na ko wax ndax ak bokk mi ngi suuxatoo ci jëfu yiw ak yéene ko ak wax ko bokk yi tey gis ngeen ay nit yoo xam ne ñoo bokk lépp comme ni ma ko waxee léegi muy deret wala meen wala réew wala liggéeyukaay wala bokk askan bal sax bokk diine ji ci lépp te duñu tuddee duñu laale te boo gëstoo li leen féewatle lépp mbirum àdduna dong la te muy lu ñaaw mbokk yi jullit bu fekkee sañ naa mere mbokkum jullitam ci diine am na app bi mooy 3 fan su ko xasee weesu ak lu la mën a jotaleeg moom sañatoo meroo ak moom da ngeen a war a juboo loolu yim saa wax na ko ne jullit du mere mbokkum jullitam lu weesu 3 fan lu ko mooy rek bu boobaa su ngeen jubóowul benn la seen bopp dugg ngeen ci bakkaar yu yaatu ak nag ñàkk yërmande yàlla gu leen di yott loolu mooy li mu wax ne laa yaillul muslimu an yahjura aqaahu fawqa salaasin du yellu du dagan du jaadu ci ab jullit muy tong mbokkum jullitam lu kawe 3 fan doo xam ne ëpp na 3 fan tey nag ñaari jullit saa yu ñu meroo képp ku njëkk a yëkkati kàddu jàmm dox ko ci nuyoo jëm ci mbokkum jullitam ngir jeexal ay wax kooku mooy ki gën ki ci des kon mbokk yi lii mooy li ñu ubbee buntu tay bi jëme ko ci ak bokk yàlla na yàlla dimbale ci sàmm ak bokk ak rafetal suñuy diggante dunduk adduna gu teebu gu doyadi gu ñàkk solo gi nga xam ne ku mucc ci ñun dana ko fi bàyyi dem ci bàmmeel jërul toroxal sa mbokkum jullit baa di ko noonu ku ko ci def di nga ko réccu fii adduna da nga ko réccu ëllëg yawmal qiyaamati akbar wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin kon yemale jotaay bi ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullah bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf